asalaamualeykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV ñi ngi ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam leçon tey bi ñi ngi ci xare Badar leçon bi passé nañ ko commencé woon léegi yonent bi alayhi salaam ak saxaaba yi dem nañ ba àgg Badar yéefar yi jóge Makka ñëw ba àgg Badar ba àgg si Badar ñu war a jaamaarloo nag ñu war a jege pour jaamaarloo bismillahi rahmaani rahim nee na sama saar topp continuer dem jeysul muslimiin armée jullit yi seen lël bi ñu continuer dem xataa nasal ba ñu wàcc àddina maa in teen bi gën a jege min badarin teen bi gën a jege badar fa lañ installé fa xaal daal di wax alxubaab ibnul munzir al ansaari wal ansaar la de wa kaane nekkoon mashuuran di ku siiw bi jawdati rey ci xel mu rafet colonel guerre la woon capitaine xam na nu ñuy xeexee technique yi guerre yëpp la xam mu ñëw ne yaa rasulullah yow yonent yàlla bi mu ne ko naam mu ne ko haada fii nga installé nii ndax munzalun wàccukaay la boo xam ne anzalakahu llaahu yàlla moo la digal ne nanga fi wàcc nga xam ne laysa lanaa ñun sañuñu an nataqaddama ñu avancé anhu jóge fii aw nataaxara wala ñu reculer dellu ginnaaw sañatuñu ko am huwa wala fii nga place nii ar raïsa gis-gisu bopp la wala xarbu ak guerre wala makidu ak technique gu guerre ay pexe moo tax nga tànn fii fa xaar mu ne ko bal yàlla santuma ko de néew ma naa toog fi bañ fa jógee huwa ar rayu sama xalaatu bopp la wala xarbu sama technique gu guerre la wala makidu samay feem la man maa tànn fii rek yaakaar ne fii mooy tane fa qaala xabaam ne ko yaa rasulullahi laysa laka haada bi manzilin fii du sa place waaye dafa xam affaire technique gu guerre de plan guerre yëpp la xam man ko fan xat jógali yaa rasulullah déplacé bi naas na ñëpp jóg ñu déplacé xataa taatee ba nga dem àddina main te teen ba gën a jege mi nal xaw mi yéefar yi teen boobee moom xam na àll bi fa inni naka man aarifu xam naa xasaarata maa ihi teen boobu ni mu baree ndox wa kasratu bari waaye ndox ma xam naa ko côté yooyu yëpp ay teen la encore fa nanzila bu ko defee ñu wàcc wanu xawir ñu sakk maa addaahu yeneen yi minal abar teen ci des yëpp ñu sakk leen bu ko defee ya rasulullah suma nab nii alayhi ñu daal di tabax ca pegg teen ba xaw dan benn mbalk ban bi moom boo raaxee rek mu dëgër fa nam luhu ñu daal di koy rempli ba mu fees maa an ak ndox fa nasar bu ñu naan buñ maree ñu naan wala yasraboon yéefar duñ am luñ naan te koy xeex amuloo naan da ngay gaaw a lot faqal daal la koy wax ar rasul alayhi salaam ne ko la xat asarta bi ra'yi yow li nga ñu wax nii li xel la de li gis-gis bu rafet la ndeysaan yonent bi alayhi salaam ci oyof ga wan na xad mu daal di jóg xata ata ba mu dikk àddina main teen bi gën a jege mi nal xaw mi yéefar yi ñu installé suma amar topp mu joxe ndege ba abaar yeneen teen yi allati xalfuhum ñoo nekk seen ginnaaw fa xawirat ñu sakk yëpp li yan xataa ngir na dagg amalu musrikiin mébatu yéefar yi fii sur bi duñ naan min waraa il muslimin ci ginnaaw jullit yi duñ am lu ñu naan ñoom yéefar yi wa bana waa ji daal di tabax moom xubaab daal di tabax mu tabax xawdan benn mbalka alal xali bi ci pegg teen bi alisi bi nga xam ne nasal ali fa lañ dal léegi nag suma xaala la hoo daal di wax yonent bi kan Saad ibnu Muaz nga xam ne mooy sayyidul awsi mooy kilifa giir aws beneen giir bi ci Medina mooy kilifa gi mu ne ko yaa nabiyallahi yow yonent yàlla bi mu ne ko naam mu ne ko ala nabni laka arisan ndax duñ la defaral benn mbaar naaj bi tàng na de nga xam tàkkoon na fii danga cee dugg bu ko defee wa nuiddu indaka ñu préparel la
rakaibaka say warwaay yëpp ñu préparé ko tegale ci pegg mbaar bi su ma nalxa topp ñu jaamarloog aduwana suñu noon yi yëfiri màkk ñu xeex ak ñoom léegi fi in ahazzana bu fekkee dañoo teral allahu yàlla taala wa azharna mu jox ñu ndam ala aduwina ci suñu noon yi wa kaana zalika loolu day ma ahbabna mooy li ñu bëgg wa in kaanatil uxra bu leneen amee it jalas yow bu ko defee nga yéeg ala raka ibigi sa gileem fa laxte nga dem fekki bi man ña nga xam ni wara ana ñu ngi leen bàyyi ginnaaw min xaw mi na am nañu toog Madina yow nga mucc fa qad taxallafa toog na Madina an ka ñëwul aqwamun ay gaay yaa nabiyallahi yow yonent yàlla bi gaay yoo xam ne maa nahnu nekkul nu ñun bi asadda xubban lakk minhum de walaay nekkul ñun niñ la bëgg ñoom bëggewuñ la ko de ñoom noonu lañ la bëgg ñoom itam wala adwaay lakk minhum lahum nekkul ni niñ la nangulee nekkul ñoom tam dañ la nangul comme niñ la nangulee ñoom ñooñu noonu lañ la nangulee waaw gis nga gaa yooyu lahum raxbatun min fil jihaadi gis nga am nañ xamem pour jihaad ñoom itam waneetun am nañu yéene pour jihaad wala zano bu leen wóor ne ànd ak yow talxaa da nga dajeeg xarban guerre wala ma taqaluhu duñu toog an ka bañ a ànd ak yow innama zano ñoom dañoo jortow ne ànd ak yow annaha li ñu tax a jóg mooy al-iru jégg ji rek nga xam ne am xeex nangu seen marchandise ñëwaat bu ko defee boo demee yow yamna'uka Allahu bihim yàlla dina la aar ci mbooloo mooma way naasihoonaka ñu dina laay biir way jaahidoona ko ñuy jihaad maaga ànd ak yow doonte ñun des nañ fii fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ne ko awa yaxdillahu xayran min dalik yàlla na yàlla def lu gën li nga wax ni yàlla bu fa kenn des lisaan bu leen fi des dañ gañekee loolu la ñuy ñaan yàlla su ma bonee topp ñu daal di defaral li rasuli alayhi salaam arisun benn mbaar fawqa tallin ci benn tund musrifun bu tiim ala maydaanil xar bi teere xare bi ñu defar ko benn mbaar wala ma tamoo ba nga xamee ne dajaloo nañ adela mu ñëw defaraat ba mu jekk moom alayhi salaam sufuufam sàppi julit yi fa jaal mu def manaakibahum seeni mbagg mu talaasiqatin mu sësaloo fa saaroo ñu mujj nag ka annahum dafa mel ni ñoom bunyaanun marsuusun comme benn tabax bu ñu raax lépp maase ñu tolloo su ma nazar topp mu xool li Quraysin waa Qurays moom alayhi salaam fa qaal mu ne allahuma yow buur haadihi Quraysin waa Qurays nga ne yëfir makk yi qad aqbala ñu ngi nii di ñëw bi xuyalaiha ak seen tiitaru gi da ngay daagu di tiitaru faxriha di wanewu tu haaduka ñu contrôle watu kazibu rasulaka kon weddi sa yonent allahuma yow yàlla ay yow buur fa nasruka sa ndimbal waaye ñu ngi la koy ñaan allazi wa'adtani bihi moom nga ma déggoon fi hadal waqti ci instant bi waqa am na xulfun wuute benn ru'asa yi askaril musrikina ci kilifa yi kaawu yéefri seen wuute bi nu mu demee fi inna Utbata ibn Rabia bi kilifa la ca colonel la capitaine la ca yéefari moom araada dafa bëggoon an yam na amu tere annaas yéefari Màkka minal harbi ne buñ guerre gars yi nañ bàyyi guerre bi waay parce que guerre amul njariñ te lii kat la leen Abu Sufyaan waxoon ne leen jërul ngeen di ñëw Abu Jahl ne leen nañ dem bi ñëw fii Utba waxaat leen ko ba pare yamu ca wa yaxmilu mu gàddu dama xalifihi Amrin ibn Hadrami seen deretu farandoo boobee nga xam ni ci benn unité militaire bu yonent bi yabaloon ci lañ ko rey woon mun leen dinaa ko gàddu déej maa koy joxe te ngeen wàññeeku ñibbi mooy ki nga xam ne xutil dañ ko reyoon fii sariyati Abdullah ibnu Jahs bu ko defee wa yaxmilu mu garanti maa aussi ba lépp loo xam ne dañ ko nangu woon min iri ci jëgg moom moomee jëggu amru boobee man dinaa leen ko fay teñ bañ a xeex ñu ñibbi
wa daa naas ila zalika mu woo kan yi yëfur yëpp waxtaan ak ñoom ci loolu léegi nag fa la ma balax ba nga xamee ne àgg na alxabar xabaar bi aba jëhlin ci aboo jëhlin wasamaho moo ne kii bil jub ni dafa boqat nee na Utbatu ibnu Rabi'a dafa boqat mag ñi toll ni ñun jàmbaar yi toll ni ñun ñëw ba Badar lekk suñu yàpp giléem ba suur mu naan ni buñ xeex nañ ñibbi dina fay alors dina joxe diyee suñ bokk benn rayoon kii dafa boqat wa qaala wallahi gine ci yàlla di moom abu jahlin laa narji'u duñu dellu xataa yaxkuma allahu baynana wa bayna muhammad fii yàlla àttewul suñu diggante ak muhammad duñu ñibbi mag wa qabla an taquma awaa muy taxaw nag alxarbu guerre bi ala saxa ci yeelam waxin la xaraji génn na min sufufil musrikiina ci sàppe yéefar yi ku ñu wax al aswad ibnu abdil asad al maxsumi ci gër maxsum la bokk wa qaala mu ne uaahidullah maa ngi fasante yàlla kóolëre ñoom xam ne ni yàlla am na de muhammad lañu weddi ne yàlla yónniwu ko lan la wax mun la asra banna giñ naa ne danaa naan men xawdihim ci mbalka julit yi ñoom ñi ngi nekk fee du seen mbalka ba mu fees ñun amuñu ndox mu naan ndox muñ naan wul mu giñ ci yàlla de dina naan ci seen mbalka julit yi aw la ëhdi mën na wala dana ko mabbu aw la amoota na wala mu dee doona bu ko deful jaral ko mu dee daal di ak am fit ne day ñëw naani ci mbalka bi force fa xaraja génn ilay daje moom Hamzatu ibn Abdul Muttalib wa darbahu mu gor ko darbatan gor boo xam ne xatta a dagg na bi xaa ca gor ba xadamahu ndëgoom yeel bi la dagg bi nisfi saax yi ci digg yeel bi la dagg yeel bi naaw foo xamu daanu ala zahri jaaxaan waaye gis nga de la ma xam neen dina ko def fa zah mu daal de raam alal xawdi jëm si ci mbalke bi xattax taxama fii ba agsi ci mbalke bi de li yebarra ngir ne ne day satal xasuma xoon gi ñëpp parce que moo giñoon ne dina ci naan ak lu ko ci mën di fekk fa at boo daal koy topp Hamza fa xatula mu rey ko foofu su ma xafu topp daal taxaw moom alayhi salaam yu xaridu di soññi nag annaas nit ñi di leen ñaax ala sabaati ne nañ dëgër bu kenn daw wa sabr nañ muñ wa kaana fi ma qaala bokkoon ci lim wax mu leen wa inna sabra muñ fi mawaatinil baasi ci palaasu guerre bi ma nekk na di loo xam ni nekk na di loo xam yu farjullahu bihi alhumma yàlla dina ci indi solution wa yunajji bihi min alxami dina ci musal ci ay njàqare de rek sama ibtida topp daal di commencé nag alqitaalu guerre bi waaye nag bit mu baarasati combat singulier kenn ak kenn amul sab amul songo face à face kenn ak kenn arab noonu lay xeex ci loolu la njëkkee fa xaraja daal di génn min suhufil musrikiina ci sàppe yéefar yi salaasatu nafar ñetti ponkal kan Utbatu ibnu Rabia Utbatu ibnu di doomu Rabia wa aqu frèram Saybatu ibnu Rabia wa ibnuhu al Walid ak sëtam di Walid ibnu Utbata ibnu Rabia xool ñaar ñu bokk ndey ak baay ñoo génn ci yëfar yi kenn ki doomam ñuy sëtu Rabia mu jàmbaari mooma nga xam dafa siiwoon jamono jahiliya mënoon a xeex lool ñaari doomam ak benn sëtam ñoo génn fa tal moo ñu demandé ak faahum seeni nawle ñu ne ko ñemee ñett ci yéen waa mag yéen julit yi ñett nañ ñëw ñeen pare nañ fa xaraja gën ilim jëm si ñoom salaasatu ñetti waxambaane minal ansaar ci wàll ansaar waa Madina fa qaala ñu ne leen e laa xaajata lana bikum ñun amuñ si yéen soxla de innama nurid ak fa ana suñu nawle yooyu min bani amina suñu doomi baay yooyu jóge màkk ñu bokk Qurays bokk ñoom ndey ak baay wala ñu bokk baay ñooñu lañ soxla wuñ leen yéen fa axraja lahum daal di leen di génneel moom alayhi salaam Ubaydata ibn al Haris ibn Muttalib ne ko Ubayda kon jógal yow ñi lañ nee nañ yow lañ soxla jógal lil awali pour mu jàkkaarloog Utba wa Hamzata ibn Abdul Muttalib yonent bi alayhi salaam wax Hamza bay tax jógal li saani
nga jaamaarloog saybata ibnu rabia yow ali ibnu abi talib jógal li salis nga jaamaarloog walid ibnu utbata ibnu rabia gaa yi daal di jóg kenn par kenn Hamza ak aliin ñoom ñaar fa qatala rey nañ saahibayhima seen adversaire Hamza bam jaamaarloog kenn ki rek la ko rey waaw Ali ibn Abi Talib rey adversaire am wa ama Ubayda nag ak Utbata ñoom ñaar Ubayda julit la mi ngi jóge ci julit yi Utba jóge ci yëfër yi fa talafa bi darbatin kenn ko ne gor na sa morom kilahuma jaraha saahibahu kenn ko dafa dagg sa tànk morom ba xamale daal di songu rafiqa Ubayda te ñaari farandoo Ubayda ñu song ala Utba fa ëjj hëse Ali ñu jekkili ko waaye parce que loolu ci loi guerre la da ngeen def équipe la ñetti nit ak ñetti nit fee ñii ñu ci njëkk a pare am nañ droit dem dimbale seen mbokk ma fekkoon ne équipe par ñaar kese la fii ak fi kenn du sot wala par ñeenti kenn du sot bu dee par juróom benn kenn du sot mais dañoo boole ñetti fii boole ñetti fee loolu bokk na ci loi guerre ñoom ñetti ñii jóge ci jullit yi bu fekkee ni ñoom ñaar ña rey nañ seen adversaire mu des kenn ci jullit yi ak kenn ci yéefare kenn ci jullit yi am nañ droit dem soto kee rey ko bu doon ci jullit encore yéefare ñoom ñaar am nañ droit ñëw fekk si kii jàppale ko ñu dem jekkile Utba rey ko waxamee la ñu daal yóbbu Ubayda bay na sufoof ndeysaan ñu ñëw tëral ko ci sàppe yi parce que dagg nañ tànk bi jarihan yasilu moqu saax yi yuuru tànk bi di sotteeku waaye di jox ñu tëral ko ila jaane bi mawqif yi ci fi yonent bi alayhi salaam taxawoon fa afrasahu daal koy lalal moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xadam ho ndëgoom as-sarifa bu tedd bi fa waddaa mu daal di tëral xaddahoo lex bi alayha ci kaw ndëgu yonent bi alayhi salaam wa basarahu yonent bi bégal ko bi shahadat ne ko yow day dee nga parce que booba léegi mu ngi sukuraat ne ko yow dee nga ci xare islam wa baada inqidaai hadi mubarazati léewaatoo bii na nga xam ne kenn ak kenn amul sot amul dara kenn par kenn bi mu jeexee nga xam ne rey nañ ñetti yëfar yëpp wax fa daal di ñëw taxaw moom alayhi salaam bayna suhoofi ci diggante sàppe yi jullit yi yu adiluha muy jubbante sàppe bi xadibin ak benn kaan bu mu yoroon fi yeddi ak loxoom fa marra mu romb ku ñu wax Sawaad ibnu Gaziyata moom xalifa bani Najaar la ñoom la bokk julit la waxu xaarajul fekk boobu génn na mina safi moom dafa xaw a jiit tuuti parce que dañoo war a tolloo moom mu avancé ci kanam fa dara boo yonent bi dóor ko bil xadib ak kaan bi fi bat nii ci biiram ne ko istaqim dugal ci sàpp bi nga jub yaa Sawaad fa qaala Sawaad ne ko aw jaata nii gaañ nga ma yaa rasulallah gaañ nga ma de dóor nga ma sa kaan bi ci biir de waxaat bu asi yow dañ laa yónni bil xaq ci dëgg wala adl ak maandute léegi fa axit nii damay fayu min nafsika jàppandalal ma sa bopp ma fayu dag maa gaañ fakk ndeysaan fa kasama daal di muri moom rasul alayhi salaam an batnihi biiram ne ko istaxid yaa Sawaad fayul dama laa dóor kaan bi ci biir fayul fa atanaqahu mu daal ñëw rek daal koy song wa qabala bato mu foon biir yonent bi alayhi salaam fa qaala alayhi salaam ne ko maa xamalaka ala zalika Sawaad li ngay def nii lan moo la xiirta ci li ngay def nii yow ne dama laa gaañ da ngay fayu maa ngi bëgg a fayu nga ne bi ma lay dóor booba solo mbubu da nga muuri naa sama mbubu sama biir feeñ ne nee naa la fayul nga ñëw di fon sama biir bi lu tax ngay def lii fa xaal ma ko yaa rasulallah qad xadara ma tara gis nga situation bi ni mu demee nii affaire xeex la de fa aratu ma bëggoon nag an yakkoona mu nekk an yamasa jildi jildaka sama der bi laal sa der mu nekk aaxiral ahdi bi fi ma la mujj gis yow yonent bi parce que mën nañ ma rey fi ma la mujj gis mooy sama der laal sa der ma yóbbaale loolu ndax ma texe
ndeysaan fa daay lahu bi xayri yonent bi ñaanal ko jàmm rek sama ibtada anak alayhi salaam Yuusi di dénk al jaysa arma bi fa xaal mu ne laa tax bi bu leen songu de hatta amarakum en tant que jox ma leen ndigal wa in tanafakum al qawm bu leen yëfëri encercler fan daxoohum bi nabli ngeen nang leen sànni fet yi da ngeen leen sànni fet yi wala tasulu mais bu leen bocc ay suufa seen jaas yi de hatta yaax sookum en tant que songuñu leen sama xaddihum topp mu ñaax leen ala sabri ne leen nañ muñ wa sabati nañ dëgër sama raja topp mu dellu ila arisihi ca mbaar ba wa maahu ànd ak moom rafiqu xaritam ba Abubakrin wa xaarisuhu gardien ba Saad ibnu Muaaz waaqifun mi ngi taxaw ala babil aris ci bunt mbaar bi mutawassihun sayfuhu mu rango jaasim moom Saad ibnu Muaaz moo doon garde corps bi wa kaana bokkoon na min duwaa i rasul ci ñaan yonent bi alayhi salaam zaakal waxtu ci instant bi kama jaakum ni mu ñëw fii sahih Bukhari bu ne allahuma yow boor an sudaka maa ngi lay fàttali yàlla du fàtte de waxin la ahdaka sa kóllëre ga wa waadaka ak sa dëhël ba allahuma yow boor in sita bu la neexee lam toxbat kenn dootu la jaamooti nga seetaan julli di ñu rey leen ci Badar kenn du la jaamooti fa xaala Abubakar ne ko hasbuka arrêtel ya rasulallah fa inna allah naka yàlla sa yoñ gis lakk waado dana la matalal lim la digaloon lépp lim la digoon dana ko matal fa xaraja daal di génn moom alayhi salaam min al aris jóge ci mbaar mi yaquul mu naa sa yuhzamul jamu yéefari danañu leen gañee wuyu waloon na dubar danañu daw wane ginnaaw yàlla wan na ko te xeexaguñ de suma qaala alayhi salaam yu xaridul jaysa mi ngi soññ arma bi ne wala si giñ naa ko ci ki nga xam ne nafsu muhammadin bakkanu muhammad bi yedi mi ci loxoom laa yu qaatiluhum du xeex ak ñoom yéefari al yawma tey rajulun benn góor fo yoquta la ñu rey ko fekk bañ koy rey saabir mu nekkoon ko muñ muhtasiban doyloo payu yàlla muqbilan mu dëgmal yéefari xayr mudbirin bañ a daw loolu du am illa adxalahu llahu al jannat loolu kooku yàlla dugal na ko àjjana mu ne man xatalu ko rey xatilan benn waaye fa loxoo moom salabu lam nangoo ci moom fa qaala wax ko ñax Umayrun ibnu Hammam fekk nag boobu yeddi mi ngi woon ci loxom tamarat ay quelque tàndarma yaakul ha jum doon lekk mu ne baxin iskay maa bayni wa bayna an adxulal jannata suma diggante dugg àjjana dara doxu fi illa at yàqutu la ni loolu mu rey ma xawla ay yëfar yi rek sama xas dafa topp mu sànni a tamarat tàndarma yim doon lekk mi yeddi ci loxom waa xasu mu jël say foo jaasim wa qaatal mu dugg di xeex xataa xuta la bañ rey ko bañ songa wastad metti alxitaalu xeex bi waxamee tàng alwatiisu puissance guerre bi tàng na kooku arab moo koy waxee guerre bi metti na waaye dooleel allahu yàlla almuslimin julli di bil malaikati yàlla wàcc malaaka yi bu saraalhum pour bégal leen wala tatma inna bihi qulubuhum pour seen xel dal falam yakun illa saatun xool yàggul sax une heure de temps kese hatta huzimal jamu ñu gañ yéefar yi wallaw dubur ñu daw wane ginnaaw yëfari ñàkk jom daw de wa tabi ahum topp leen almuslimana jullit yi yaqtuloon di rey liñ ci mën a rey wa yasiroona ñuy jàpp ñi ci mën a jàpp wassalaamu aleykum wa rahmatullah